yàlla jotale yool bi ci ñooñu nga xam ne ñooy way dawal yëpp tabarkàlla barke Cheikhul Khadim Serigne Cheikh ak njàng bi ak tolluwaay bi nga xam ne am na ko ci programme ay programme am bu ñu doon nemmeeku fu mu ëppee ci dëkk bi mi ngi génn wala ci biir dëkk bi la ëppee ci lu muy jànge waaw programme yi de xam naa mel na ni jamono yi moom xaw na woon naa wàññiku tuuti rek ndax mel na ni xaw a génn gi ñu génnoon feeñ na ci ak jamono yi passé xew-xew fi xewoon mën naa ni ñaar yooyu daal bokk na ci li ma xawoon a laal ba tax programme yi xawoon a wàññiku waaye teewul nag ñoom ñu ngi jàngi ji dem ak ñëw. waaye ma daan am ay génn yu mu daan génn ci àll bi di jàngi wala moom dawul jot di fanaanoo guddi yi comme ni gars yi def spécial bi. waaw loolu moom amoon naa ko ci wax dëgg amoon naa ko ci. te ñu ngi rafet jort ci nit dinañ ko ci amaat lu raw loola. incha allah ndax doon nañ commencé woon nañ di génn dem ci àll bi ndax mel ni suñu saam mi na programme yi ñu daan bokk ci àll bi lu mel ni Pire ay Kujaan ak ba ci Ndar foofu yëpp daan nañ fa dem dafa jàngi ci. ci biir dëkk bi amoon naa fi programme itam naa ni Laylatul Qadr gi nga xam ne moom mujj am. mbas mi topp ci maa ngi ko doon fanaane fi ni wax guy sew. kër maam Seex Taan bi ne di seexu seex ci waa kër Seex Isaa Jenn yi suñ gañ Taan bi ne mooy maamam fi ñoo waxee mooy xalifa bi sax macha allah jërëjëf Serigne Cheikh ci leeral yooyu ak i programme am noonu ko ci ñaanal bu baax suñu borom defaat tawfeex bu baax ba li nga xam ne moom la amoon ci mu la daan am ci ay programme yëpp suñu borom kàttalal ñu te dëgëral ko ba lépp mën dikkaat wax dëgg yàlla ku diglu sànq njàng mi nga xam ne jot na koo def muy lu am solo yaakaar naa ku dégg baat bi wala boog ku dégg air bi nga xam ne jàng na ko da nga xam ne li muy def xam na ko te itam bëgg na ko te mën na ko macha allah yàlla na yàlla doole wéral baat bi ba li nga ci namm lépp suñu borom kattanal la defal la ci lu kawe njort incha allah yàlla mën na ko te yàlla na ko def. ñu ñëwaat ci léegi rek ci njàng mi ak liggéey bi dafa mel ne dañ naan njàng ak liggéey sëñ Cheikh ni ko gars yi defee mi ngi ci àndu métier bi muy doxal boole ko njàng mi wala njàng bi rek la def muy métier bi. waa am nañ métier mu ñuy doxal nag. ñu ngi yor métier di ko doxal bu dem jàng jotee ñu dem jàng. kon daal njàng mi ak métier mi la boole jamono ji. waaw ñoom laa boole mag moom. macha allah métier mi ak njàng mi laa boole. macha allah jërëjëf loolu leer na kon xam naa comme waxtu bi ngi dem ñi ci bitti mën na noo ñëw ku bëgg a dugg ñu ànd ak moom waxtaan bi ndax nee naa leen tey man sama émission ni ma koy faral di waxee mooy jànkat bu su dikkee dañuy bëgg di waxtaan ak moom ci njàng mi ak tolluwaay bi ndax da ci am solo ndax gis nañu léegi ni njàng mi pëccaxoo ku ci ne yaa ngi dugg di yëkkati say air di doxal ku ci ne tamit yaa ngi ñëw di xool noonu la njàng mi arrangé ngay doxee noonu ci la ñu gën a bëgg yaatal incha allah ak njàng mi salaamaaleykum mbokk yi. waaleykum salaam ñu ngi ziare bu baax sëñ Ibrahima. Mbakke kooku. Sëriñ Xaadim maa ngi lay ziare bu baax joxum ba. lay ziare bu baax tey de moom dalal nga fi ku ne de waaye tey de sama xol sedd na lool. alhamdulilah jërëjëf sëñ Xaadim jërëjëf tabarkàlla. ndax kooku nga daal moom wax dëgg yàlla maa ngi moom suñu borom def na benn lañ. ndeysaan alhamdulilah. dafa doomu ndey la ba ñuy doon tuut tànk ba léegi ni fii. ndeysaan alhamdulilah. yàlla suñu borom def ko mu féete mag mag ci sama mag ju baax. ndeysaan alhamdulilah alhamdulilah. bu ma saan dem ci jàng yi moo ko aw jéew bu ñu dëppee daf may gunge ba ma agsi booba yaakaar naa ci gënoon na maa doon tuut tànk yàlla boole ñu. ndeysaan alhamdulilah. di ko ñaanal li bëgg ci xasida yi yàlla na ko suñu borom defal. ndeysaan amiin barke suñu Tuubaa amiin. bi nga ko fi njëkkee dalal ñoo àndoon tey nag yàlla dafa dogal xat-xat yeeg yitte yi rek. wallaay ndeysaan ñu ngi koy ñaanal suñu borom defal ko tawfeex bu baax a baax amiin barke suñu Tuubaa amiin ndeysaan amiin. mu dem ba lii mu nekk suñu mu dem ba doomam maanaam ndax ko fop amiin barke suñu Tuubaa amiin waay. wax dëgg yàlla suñu xol sedd na lool daal moom ak mboolem ñu mu àndal ñëpp rek alhamdulilah ziar yëpp alhamdulilah ndeysaan sama yaay ak ñoom ñëpp wax dëgg yàlla ñoo ñëpp kontaan ñu ngi leen a jox naa jox la soxna Ndiaye bisimilah waaw bisimilah soxna jaxum ba maaleykum salaam soxna na nga def waaw naa def baa yaa ngi ci jàmm rek yaa ngi ci jàmm ñu ngi sant sëñ Tuubaa bu baax kay alhamdulilah jàmm rek waa kay ñoo ngi sant Cheikh Diop moom ndeysaan jërëjëf joxom ba jërëjëf di ko siyaare di leen siyaare leen ñëpp ndeysaan jërëjëf joxom ba alhamdulilah lépp liñ ci bëgg ci lu baax yàlla na ko sëñ Fall defal amiin ak sëñ Fall amiin ya rabbal alamin amiin waaye su ñuy ànd Xaadim ay gone yu tuuti lañ sama rak ay àndal dëgg la ndeysaan wallaay waaw baax rek ñoom ñëpp ak baayam waa kër gi baax rek ñoo ngi leen di sant di leen siyaare waa kër gi ñëpp a ngi lay nuyu di kontaan ndeysaan jërëjëf alhamdulilah waaw siyaare nañ la yow moom bu baax yow mi jàngal sama doom bi ba mu wàcc alxuraan ndeysaan jërëjëf alhamdulilah kontaan nañ ci yow jërëjëf alhamdulilah jërëjëf tabarkàlla jërëjëf ngeen ñaanalaale amet incha allah day ko ñaanal baax bu soo yàlla waaw ndeysaan incha allah
macha allah sama yaay ñi bisimilah waaye waxal macha allah jërëjëf naa sama yaay Anta la ma bëggoon a jox ndeysaan di waajuru Xaadim mi doon woote ndax kooku magam la ndeysaan benn lañu ñu ngi ñaar asalaamaaleykum asalaamaaleykum waaw asalaamaaleykum maaleykum salaam soxna si na nga def mais fi yéen a ngi si jàmm baax kooku kan la foo may woowee man la Mati Thiaw soxna Mati Thiaw ah sama soxna maay la soxna si Seex Thiaw mooy aaw burukuram wala ñaareel bi amiin man maay aawa soxna Mati aawa yaay aawa yaay ba soxna Mati na nga def maa ngi fi yaa ngi si jàmm baax sëñ Tuubaa ba alhamdulilah Thiaw jàmm rek waaw bisimilah sëñ Cheikh mi ngi lay dégg wax la ak moom ñu ngi lay ziar soxna si Seex Mbàkke maa ngi lay siyaare di la gërëm jërëjëf ñoo ko bokk di wax émission bi neex na te commencé gul ndeysaan alhamdulilah di la ñaanal yàlla rek di nga bëgg ci xasida yi yàlla defal la ko allahumma amiin wax dëgg yàlla baax nga yaatu nga yiw nga am nga diine ndeysaan jërëjëf allo jërëjëf waaw waaw ñu lay dégg maa wax ngi soxna Mati man ko baax na yaatu na am na diine am na lislaam ndeysaan ba tële li muy defit ndeysaan alhamdulilah Jërëjëf. alhamdulilah dara ñëru ko loolu xasida yi loo ko wax loolu xasida yi rek yàq nga ko ndeysaan Jërëjëf. ba dikk mi roy na bu baax ndeysaan alhamdulilah su ma dégloo ba nañ jàng bi du sëñ Xaadim sax xoolu na bu yàgg mere na ma yàlla xam na ko musique sax bëggul nga koy dégg dee déglu xaadim yow dee déglu xaadim dégg nga jërëjëf ma ne dee déglu xaadim yow xaadim mooy sa jàngkat kon yow man kay Xaadim rek laay déglu moom rek laay topp ak moom moo ne man temps yi maa ngi bëgg a dugg ci njàng mi de xanaa da ma déglu ah man fan yii damay dugg ci njàng mi de incha allah da ngay dugg si ci njàng mi ba da ma déglu ah nga dugg si dama ne mu doonub jàngkat waaw dama ne fan yii damay bañ a nekk jàngkat laa ba di nga ma déglu kon déggu ma ndax di nga ko déglu bu doonee jàngkat ndax dinaa la déglu waaw waaw su ma dégloo sëñ Seex ba pare dinaa la déglu loolu du dara yow daal li nga nekk ñeme nga ci macha allah waaye jërëjëf ndeysaan jërëjëf macha allah kooku soxna si la ñu koy ziar bu baax macha allah di ziar nag sunu mbokk yi jaxumpa yooyu suñu Xaadim ñu koy ziar bu baax wax dëgg yàlla ñu koy ziar bu baax moom tamit mu nekk jëwrin ju baax salaamaaleykum wa rahmatullah maaleykum salaam. ku baax noo ngi lay ziar bu baax dem na xam naa dina ñëwaat ci 88.5 ci Baol Média FM suñu Xaadim jaxumpa moomu waaw ku baax maanaam bis bi mu indee jarbaatam yooyu ci sama daara muy Banda maa ngi koy nuyu bu baax ak sëñ ak Fallou ak xale bi Baye Sall boobu ay tuut tànk la ñu yàlla suñu borom dogal ñu nekkee daara ja ba suñu borom dogal baal na moom wattu alxuraan ñu ci sant yàlla nag bu baax du suñu jàmbaar nag waaye lépp ndimbal suñu borom la salaamaaleykum waaw maaleykum salaam. ku baax ki ñu ngi lay siyaare bu baax waaw ku baax ki soxna Fari Diop. soxna Fari ñu ngi lay siyaare bu baax Diop waaw yaayu Cheikh Diop Thiaw mooy woote. ah waaw Diop bal lay sax na ngeen def waaw na ngeen def. yaa ma rek Diop alhamdulilah ah waajuru Cheikh Thiaw mooy woote. ndeysaan jërëjëf Diop mi ngi lay dégg sëñ Cheikh mi ngi lay dégg bu maa baax ngi koy ñaanal rek. amiin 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 suñu borom yeggale métier ci li muy ñaan ci suñu borom sëñ Cheikhouna Mbacké Serigne. ndeysaan waaw. ndeysaan ndax yal na ko yàlla saa borom jàppale bu baax rek. ba amiin li muy liggéey ci Serigne Touba mu am ko ci. amin waay amin yaay booy amin ci ndeysaan wàccuwaayu ñaari waajuram. amin ya rabbal alamin amin ndeysaan ndax sëñ Modou Thiaw mooy waajuram bu góor. ndeysaan waaw ñun daal ñoo ngi koy bokk di ko ñaanal rek yal na ko yàlla suñu borom yeggaleen ak métier amin barka suñu ak mboolem ku muy àndal mboolem ku mu nekkal ci xasida yi ak amiin ñu waay. koy Amiin. ñu ko jàngaloo nag amin ndeysaan ak amin yow mi ko dalal ñëpp yal Ndeysaan. na leen yàlla defal jàmm amin waay amin yaay booy amin ndeysaan masha Allah tabarkalla salaamaaleykum maaleykum salaam yaay booy allo waaw noo ngi siyaara bu baax kooku sama ma nga noga cow baj nit kër jo bàjjen soxna Nogay ñi ngi lay siyaara bu baax bismillah waaw maa ngi sant bu baax sa Diop Thiaw jërëjëf alhamdulilah bàjjen. jërëjëf yàlla ko saa borom yokk ak téere yu baax a baax a baax def kay xéwal yu baax a baax amin amin barka suñu Tuubaa amin waay ak sëñ Cheikhouna Mbacké barke ndeyam barke baayam amin barka suñu Tuubaa amin waay bu yàlla xasida yi moom bëgg na ko lool lool yàlla moom jëlee añ ci leer yi ak xéen yi waaw sant rek ñoom ñëpp masha Allah am na solo lool ak tabarkalla laat ko sant ñim àndal ndeysaan alhamdulilah yàlla ko saa alhamdulilah borom yokk ay xéwal yu baax a baax a baax amin barka borom Tuubaa amin waay waaw te defal ko ay tawfeex amin waay ak ñi ko dalal amin ndeysaan alhamdulilah jërëjëf saa borom def na jàpp baax masha a Allah baax sant rek jërëjëf tabarkalla jërëjëf waaw kay alhamdulilah jaajëf waay masha Allah jërëjëf waaw kay macha allah jërëjëf kooku damal na ci waajur yi la waaw sama bàjjen la ci jëkk woote mooy sama yaay ndeysaan ñu baax lool ñoom it ndeysaan fuñ toll ñu ngi may ñaanal waaw
macha allah sant bu baax leen ñaan ñu yàgg fi macha allah amiin yàlla nañ suñu borom yàggal leen fi lool te may leen wér ba lañ fas yéene liggéey ci njaboot gi suñu borom may leen kàttan gu ko defee salaamaaleykum wa rahmatullah allo salaamaaleykum maaleykum salaam ku baax ñu ngi lay ziar ñu ngi ziare bu baax alhamdulilah kooku Baye Sall Ba Baye Sall Thiaw ah Baye Sall Baye Sall Ba Baye Sall sëriñ Sall ñu ngi lay ziar bu baax ba jàmm rek naanu kasali Baye Sall alhamdulilah Baye yaa ngi si jàmm rek di ziare sëñ Diop Thiaw ndeysaan mi lay dégg waaw lay delloo siyaare borom seen jàngatu xasida bu loolu tabarkàlla ndeysaan di koy ziare bu baax a baax a baax ndeysaan jërëjëf alhamdulilah jërëjëf ñoo ngi lay ziare yow itam di la jox sa wàccuwaay bu baax macha allah jërëjëf sëriñ Saliou émission bi am na solo macha allah alhamdulilah ndax yàlla alhamdulilah ñoo ngi ziare sëñ Diop bu baax a baax a baax ñu ngi la koy delloo bu baax Baye Sall di koy ñaanal jàmm ju bëri allahumma amiin waaw li ñu yéene ci xas bi yëpp yàlla suñu borom defal ko amiin yaa rabal alamin amiin amiin sama doomu ndey la sama doomu liggéey la waaye xam naa ni xas yi yàlla xam naa yitteel na ko lool jërëjëf kon yàlla na ko yàlla defal lu kawe njortam amiin barke suñu Tuubaa amiin waay ci barke maam si ay sa jenn amiin barke suñu Tuubaa amiin baax na taw feex kon macha allah jërëjëf sëriñ Saliou xaanu jox ko soxna Maawa bisimilah waaw allo waaw soxna si ñu lay siyaar bu baax ñu ngi delloo ziar soxna Maawa na ngeen def bàyyi si jàmm rek ñu ngi si jàmm baax alhamdulilah da ngay bëgg sëñ Cheikh waaw dama koy bëggee macha allah kontaan trop ndeysaan jërëjëf alhamdulilah mi ngi lay dégg bu baax na sa jow moom sama jëkk la sama xarit sama doomu nijaay sama doomu bàjjan ndeysaan alhamdulilah wér na waaw nekk kontaan naa trop ndeysaan alhamdulilah jërëjëf xase yàlla def lu koy njortam amiin barke suñu Tuubaa amiin amiin yàlla wéral baat bi amiin ndeysaan amiin barke suñu nit Tuubaa ku baax ngi noonu nag ndeysaan alhamdulilah dina baax ku rek ñàkk ki ñaan yal na ko yàlla dafal cat alhamdulilah ndeysaan waaw kay jërëjëf waay macha allah jërëjëf xam naa di avertise am na ñuy woote ci beneen numéro téléphone bi ci suuf ñu xam ne boobu mënul jàll ci kaw numéro 77 boobu mënul jàll 77 mënul jàll ci 88 bi rek ci nga mën a woote mën a accès ci kaw incha allah déggante sëñ Cheikh loolu tamit ñu mën koo kii waaw sëñ Cheikh dama ñooñu ci taakay sama doomu ndey la ndeysaan ñi doon ko doon may soxna bëkk démb alhamdulilah yàlla nañ ko wàll ñun ñi teew ñaareel wala waaw ak ñi dégg am ñaareel la am ñaareel waaw yàlla nañ ko wàll nag sa waay saam ne saamam dara géej moom saam xamee nañ saamam dara géej xamee nañ yàlla nañ ko wàll di siyaar soxna Dior Diagne ca Pàkku Xelkom soxna Fati alhamdulilah journaliste Lamp Fall maa ngi koy siyaar soxna Fati Kébé waaw mi ngi koy teewlu émission bi soxna Fati sama élément la waaw ñu ngi koy siyaaraat bu baax salaamaaleykum waaw ku baax allo kooku déggantewuñu waaye dina ñëwaat incha allah soxna Fatou Kébé moom ñu ngi koy nuyu bu baax di ziare mboolem ñi nga xam ne ñoo ngi ci rajo yi di liggéey rawatina nag ñu nekk ci département bi tabaarakallah salaamaaleykum. maaleykum salaam. soxna su sell si ñu ngi lay nuyu. na ngeen def sëñ bi. baa yaa ngi ci jàmm rek. ñu ngi ci jàmm. tur bi naka la fa may woowee. man a soxna Jaal Ba. soxna Jaal Ba. soxna Jaal waaw ñu ngi lay siyaare bu baax soxna magam laa suñu Cheikh Diop Thiaw mooy aw ki doon woote léegi ndeysaan maa ngi koy siyaare bu baax di ko ñaanal jërëjëf soxna Jaal baa yaa ngi ci jàmm rek. waaw sama jëkkër la sama mag la sama lépp la ndeysaan alhamdulilah bëgg alhamdulilah ma loolu yëmale ma kenn wax dëgg yàlla ndeysaan alhamdulilah baax rek lépp lu mu am rek jox na ma ko nag ndeysaan alhamdulilah alhamdulilah laay dafa baax suñu bëgg a yegg yal na ko suñu Tuubaa yeggale amiin barke suñu Tuubaa amiin amiin ya rabbal alamin dafa baax de ndeysaan man la ma yëmale ma kenn bu may ñëw ci ñoom tuuti laa te dañ maa bëgg nag te yàlla tax mu bàyyi laat moom rakkam joo ci àndal ndeysaan alhamdulilah ma alhamdulilah leen di sant bu baax kenn ku ne la nga bëgg yal na ko suñu Tuubaa defal rek amiin barke suñu Tuubaa amiin waay laay dañoo baax nag yal na ko suñu Cheikh naa yeggale fu mu bëgg a yegg kenn gënu la fàttewul démb de maa ngi ko siyaare bu baax ndeysaan alhamdulilah sama càmmeñ lu baax la wax dëgg yàlla ndeysaan ndeysaan moo gën ci man de lépp nag soxna Jaal allo soxna Jaal waaw kay baax na lii ñu allo Jaal waaw Jaal dégg nga Cheikh di nee na moom yàlla ko sëñ bi wàll li am ñaan na lool de nee na yàlla ko sëñ bi wàll wala ñaareel bi nee na yàlla ko sëñ bi wàll ñaareel bi de ñaareel moom nee naa ko sama séer bi ma bëgg ma kuutalu mujj moom loolu daal la ñuy xuloo moom loolu ngeen di xuloo baalu waaw man damaa bëgg ku ma wutal wu jir ndeysaan alhamdulilah comme baax na bu baaxee du ko gaa wutal wu dëgg la ndeysaan wallaay dëgg yàlla jabaram teg na ma place ndeysaan alhamdulilah bilaay duñ def te yëgu ma duñ wax te yëgu ma ndeysaan alhamdulilah te lépp ci moom la rek nag wax dëgg yàlla waaw Cheikh doom dafa baax dafa baax nag wax dëgg yàlla jërëjëf soxna Diall yàlla def jàmm yal na ko yàlla suñu Cheikh naa Mbacke jàppale amiin barke suñu Tuubaa amiin barke suñu Tuubaa baax na jërëjëf soxna Diall jërëjëf tubaarkàlla sëñ Ibrahima Mbacke
kooku mooy sama aaw mag moo ma indi ci otoom léegi fii. li ma bu ngeen noppee nga woo ma jël si leen. waaw maa ngi koy ñaanal baax sama mag la. ki jëkk bu ñibbi moom day si saa borom seet bi ki mu woote. ki lay indi bu ñibbi day si saa incha allah waaw. borom seet bi jigéen gi ma joxoon mooy wujj ki doon woote léegi. sama ñaareelu mag di siyaare waale soxna Ndeela bu baax. yàlla gën a dëgëral ànd bi rek barke Cheikhul Khadim. salaamaaleykum wa rahmatullah. waaleykum salaam wa rahmatullah. ku baax ko sedd ki ñu ngi lay siyaar. maa ngi koy delloo siyaar bi. kooku. sama waajur la. Mouhamadou Thiaw. papa ñu ngi lay siyaar bu baax Baye Boy. Baye Cheikh Thiaw. waaw Baye ñu ngi lay siyaar bu baax alhamdulilah. maa ngi lay delloo siyaar bi. Baye ni si jàmm rek alhamdulilah. ñu ngi si jàmm baax a baax. jërëjëf tubaarkàlla Thiaw alhamdulilah tubaarkàlla. waaw te di la sant ci dalal bi nga dalal Cheikh Thiaw moom. ndeysaan moom ñu mu àndal. jërëjëf alhamdulilah. sunu borom bi doole suturaal. amiin waay suñ Tuubaa amiin waay. te di la wax ni moom day. dafa doon xasida. ndeysaan. ndax maamam da ko daan def. maamam mu daan di jàng damay toog fa wetam. moom itam da koo doon. xam naa xasida moom moo demee noo xam ni moom loo ko doon du tee nga am koo la sopp koy roy. loolu moo waral muy roy Xaadim bi. léeg-léeg mu boole ci Ousmane Diouf. ndeysaan. waaye xam naa daal li ñu koy ñaanal daal mooy suñu borom gën koo jàppale. amiin ba li mu mën ci xasida yi mu yokk bu baax a baax. amiin barke wala Tuubaa amiin waay ndeysaan. barke Sëriñ Abdou Lahad. ndeysaan amiin barke Sëriñ Tuubaa amiin waay. sant nañ ko ci. gërëm nañ ko ci. ndeysaan. yal na ko ci yàlla lafal cat. amiin. lafal ko it mboolem ñu mu àndal foofu. ndeysaan amiin. yow mi ko dalal suñu borom lafal la cat. ndeysaan alhamdulilah amiin waay. moom daal sant nañ ko gërëm nañ ko. amiin ndeysaan alhamdulilah. yal na suñu borom téyel ko baatam ba mu gën koo jekku. amiin barke Sëriñ Tuubaa amiin. xasida yu baax a baax. waaw papa. Mbacke. xam naa ab soññee rek jëm ci mbokki jàngkatu xasaayid yi comme magum jàngkat nga. waaw ab soññee rek jëm ci ñoom pour seen gën a góorgóorlu seen gën a jàpp ci fii ak liggéey bi nga xam ne ñu ngi koy liggéey Sëriñ Tuubaa ci dëkk bi. ma ne ab soññee rek bu jëm ci jàngkatu xasaayid yi ab soññee rek xam naa ci ñoom boo ko mënee jàllale tamit dana ci am solo de. ma soññi leen ci di jàng yi. waaw ci njàng mi ak liggéey bi ñu ci comme ni ñu ko war a mën a gën a jàppee. waaw pour nga soññee ci rek bi nga xam ne ñu ngi déglu te bàyyi xel jotaay bi. waaw maanaam day. loolu moom li ma leen ci daan soññee rek ci léegi rek ne laa leen ci soññee ba léegi nii. ndeysaan. ñoom ñi nga xam ne dañuy nekk ay gone tey door a dugg ci njàng mi. nañ ci góorgóorlu bañ koo fooyee. ndax sëñ Modou Faty Khary. bisimilah waaw sëñ Modou Faty Khary. danoo mos a dem dëkk bu ñuy wax Kotiari. te ginnaaw Tamba. boo génnee Tamba jëm ci kaw. nu mos faa dajee mu ne nu yëkkati mawlut. di ko siyaare ji. ban yéegee mu ne ana ngeen bàyyi ko nu ni ko Tuubaa. mu ni. mawlut bi de bi ma ko déggee. waa Tuubaa la ma jox wala waa Daaru ma. ndeysaan. mu waxe ko noonu. waaw. mu ne ndax yéen a nar a fanaane guddi gi nu ni ko waaw. mu ne xasida yi sëñ bi de. ku ci nekk te foo yeewoo ko. da nga ci am ndam. alhamdulilah rabbil alamin. kon ñoom itam. noonu laa leen ciy soññee. ndeysaan. buñ ko fooyee. ndeysaan. ku ko foo yeewu de da nga ci jariñu. ndeysaan. ku ci jëriñu. ndeysaan. sunu baay maanaam dafa wax lu am solo xam nga maanaam métier mi maanaam njàng mi léegi ni ma ko waxee léegi daa dem ba mujjee pëccëxoo ci fànn bu ne nag moo tax soññ yi mel ni da ciy baax bu ñu amee lenn ci magum jàngkat xasaayid bu duggee ci jotaay bi dañu ko war a wax mu soññ ñu ndax soññ yi kenn ku nekk ñun da nga ciy jariñu ci lañ la ko waxee ndax boo xool ni mu doon yëkkatee xasida ko noonu ba kilifa ko wax ko loolu nag xanaa yéen boo ko déggee jàpp naa ne jot naa ne Tuubaa la nu jóge war a Daarul Muxti kenn ku ne xam na ne njàngu xasida yaakaar naa ci ay jàngkat boo dikkee ci Tuubaa moom di nga am ab lim ci jàngkatu xasaayid kon nag jaadu na góorgóorlu bu baax a baax ci jàngkatu xasaayid yi nga xam ne ñu ngi ci dëkk sell bi di Tuubaa rawatina nekk ay ndaw ñu gën a góorgóorluwaat gën a xamaat valeur bi leen bi ñu yor war a gën a xamaat tamit métier bi nga xam ne moom la ñu nekk moom la ñu tànn muy jàngu xasaayid kon papa ñu lay jaar bu baax di la ñaanal yàlla na fi yàlla yàggal lool
te may la ak wér ba li nga fas yéene liggéey ci njaboot gi yëpp ak sëriñ bi suñu borom may la ci kàttan ak wér ba nga def ko lu kaw njort barke Cheikhul Khadim ñi ngi jaajëfal bu baax mboolem ñi nga xam ne ñi ngi bàyyi xel jotaay bi ci mboolem plateforme Baolmedias FM yi yëpp tubaarkàlla ñu ngi leen di ñaanal suñu borom defal leen tawfeex yàlla defal leen jàmm ak xéwal barke Cheikhul Khadim di ñaanal baax sëriñ Ahmed Diakhoumpa moomu di suñu rakk di suñu lépp yàlla na ko suñu borom dooli leer mu faatoog ndaw waaye yàlla na mottale ak magam ci aljana allahumma amiin ñaanal bu baax ay waajuram yàlla may leen xolu muñ sa saraxam yàgg ci seen loxo barke Cheikhul Khadim wax dëgg yàlla am xañ na ràññeewuñ ko woon lool ci gone yi day waaye ay waajuram de xam nañ leen ay rakkam tamit xam nañ leen moom nag xam nañ ko nii waaye xañ na waaye miinante bi ak moom xam ne moo xawoon a des waaye ku baax la wax dëgg yàlla salaamaaleykum ku baax noonu lay ziar ñi ngi sant Serigne Touba alhamdulilah Baye Mor Thiaw Serigne Mor ñu lay ziar ba Thiaw sa doom baay la Serigne Mor ñu lay ziar ba alhamdulilah bisimilah Serigne Cheikh mi ngi lay dégg maa ngi lay ziar Baye Mor da ngay tey ñu ngi sant Serigne Touba wér ngeen jàmm baax ñu ngi sant alhamdulilah loo ko ñaanal da ngay émission bi ñu ngi ci alhamdulilah ñi teew de alhamdulilah jërëjëf waaw xaar jox sama yaay bisimilah waaw sama yaay maaleykum salaam yaay booy Cheikh Diop Thiam. waaw yaay Ami man la sa yaay Ami Niang. yaay Ami ñu ngi lay siyaar ñang damaa ngi teew lu baax. jërëjëf di leen ñaanal rek ci barke xasida yi. allahumma amiin sëñ Touba defal leen ci lu kawe seen jot. amiin yaa rabbal aalamiin gën leen a doole jàppale. allahumma amiin waay ci kattanu si Abdoulaye. allahumma amiin maa ngi leen di ñaanal rek ca kaw sa kanam. amiin yaa rabbal aalamiin yàlla yàggal leen lool. amiin jërëjëf amiin salaamaaleykum. maaleykum salaam sëñ Cheikh Diop Thiam. sama bàjjen waaw naa def. ñu ngi sant yàlla bu baax waaw Thiaw ba lay sax. alhamdulilah Thiaw dafa foofu nag. ñu ngi ci rek yaram ci liggéey bi. waaw ñu ngi fi liggéeyal sëñ bi rek waaw jërëjëf na leen sëñ bi jàppale. allahumma amiin Thiaw barke borom Touba. amiin yaa rabbal aalamiin boo bëgg a yegg ci xasida yi rek. dana sëñ Touba jàppale. amiin yaa amiin rabbal barke Sëñ Tuubaa aalamiin amiin waay Cheikh Abdoulaye Laxat. allahumma amiin alhamdulilah amiin waay seen wasila ñëpp. amiin yaa rabbal aalamiin ñëpp a ngi teew. jërëjëf asalaamaaleykum. maaleykum salaam ak sëñ Cheikh ñu ngi lay siyaare. ñu ngi lay doolee siyaar bàjjen di la jox sa wàccuwaay. ñu ngi la koy delloo bu baax a baax yàkki la dalal yëpp. ndeysaan jërëjëf yaay booy jërëjëf tabarkalla siyaare ñu nga àndal. macha allah jërëjëf alhamdulilah jërëjëf la jox sa wàccuwaay. jërëjëf alhamdulilah dëgg yàlla dañu nga lay teewlu bu baax a baax. alhamdulilah jërëjëf alhamdulilah xale bu yar bu am diine la. alhamdulilah ndeysaan fonk waajuram fonki bàjjanam. alhamdulilah jërëjëf yéen a baax ak rek yaayam ak i magam ak rakkam ñëpp. yéen a baax waaw. ndeysaan samay ñu rek koy ñaanal rek ca kaw ca kanam. amiin barke Sëñ Tuubaa amiin waay amiin maaleykum salaam dañ koy wax naa la. ñu ngi lay seet soxna ba. soxna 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 Mbacke. waaw. waaw soxna ba allo. waaw soxna ba soxna Mbacke Ba kooku sama mag la ndeysaan soxna ñi lay siyaar di la siyaar baax na ñu lay siyaar la yàlla dolli jàmm. allahumma amiin amiin ndeysaan amiin su fekkee neex na wala nga dugg. ndeysaan jërëjëf alhamdulilah jërëjëf jërëjëf alhamdulilah yal na la yàlla defal li nga bëgg. ndeysaan alhamdulilah jërëjëf yal na la barke xasida yi toog. amiin ndeysaan, yaa amiin. rabbal aalamiin neex na lool. amiin barkalla yàlla waay. macha allah maaleykum salaam di jóg sax. waaw kooku man la rakk ji na koy sax. na koy caw Nogay Thiaw sama doom baay la ndeysaan yéen si jàmm. ñu ngi sant alhamdulilah baax ñu ko biir macha allah. alhamdulilah jërëjëf neex na trop wax dëgg yàlla. jërëjëf Nogay ñu ngi lay ñaanal ca kaw ca kanam. amiin yaa rabbal aalamiin amiin wax dëgg yàlla jooyu ñu benn mag. ndeysaan yéen a baax rek taxaw ngeen di côté bu nekk. yéen a baax rek waaw jërëjëf ca kaw ca kanam rek. jërëjëf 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 kooku ñooñu samay doomi bàyyi lañu ndeysaan macha allah kin ma jëkk a jox ci jigéen sama soxna papa la moo ma jàngal métier ndeysaan sama doomi baay yooyu seen baay moo ma jàngal métier topp ci sama baay macha allah rëccu ma ko benn yoon nag lim def ci man di ko ñaanal gudd fan ak wér ko njaboot gi gën koo taxaw muy sama rak tabarkàlla Baolmedias FM la 88.5 kaddu gi yàddu fii ci Mbàkke Tawla Caabi seen émission ngontu Maam Cheikh Ibrahima Fall Serigne Cheikh Diop Thiaw bu Touba Guy Ziar
xam naa nga baal ñu rek wàññi rajo bi bu baax sax fekkee ne yaa ngi kii waaw ok waaleykum salaam wàññi rajo bi soxna si bu baax wàññi rajo bu baax ok waaw xam naa waaw da ngay wàññi rajo bi fekkee yaa may dégg da ngay wàññi rajo bu baax xam naa waaw waaw wàññi leen bu baax wàññi bu baax waaw kay ñu lay siyaar baax na ngay sëy salaamaaleykum. maaleykum salaam soxna si na ngeen def salaam. ñoo ngi fi. baa ngi si jàmm kooku. man la soxna Nagay Baar. soxna Nagay. soxna Nagay. soxna Nagay Baar. soxna Nagay Baar Nagay Baar sama jër baat la. ndeysaan soxna Nagay Baar bisimilah sëñ Sam mi lay dégg. ndeysaan jërëjëf. jërëjëf. jëf seen waa si waa si biir bi ma biir sama ndiyaay. ndeysaan jërëjëf alhamdulilah jërëjëf Baar. jërëjëf. jërëjëf. waaw. bisimilah. waaw allo waaw ñu lay dégg bu baax. salaamaaleykum. maaleykum salaam. ñoo ngi lay siyaar. delloo siyaar baax alhamdulilah. man la Moussa Baar. ñu ngi lay siyaar sama nijaay. man la Moussa. Baar jàmm rek. na nga def jëf. ñu ngi sant suñu tubaab wér. maa ngi leen di sant di leen gërëm ci dalal bi ngeen dalal Cheikh. jërëjëf. di ko ñaanal ci borom njënd laa koy ñaanal. jërëjëfati jërëjëf. yàlla ak yéen ci biir sëriñ ñaar ñenn ci laa koy ñaanal xéwal yi baawaan saawaan. allahumma amin. ñaan gi nag xam naa yi gudd na gàtt waaye damay ñaan ci bocc borom njënd. jërëjëf. amin ñu ñaan kawe njortam rek. amin ya rabbal alamin. ci doole borom njënd. allahumma amin. waa baax. ak asa. yow da ngaa baax. waaw baax na waaw. man de yaa ji baax. salaamaaleykum. maaleykum salaam. waaw sëñ bi naa def. ñu sant bu baax kay kooku. man la soxna Maam Jaara Joon. soxna Maam Jaara Joon noonu. na maam jaar. naa def. ñu lay siyaar baax kay jàmm lay rek. siyaar joon. alhamdulilah. maam jaara dem joon na magam Maam Jaara. sama mag la waaye teewul ñooy ànd. ndeysaan di ko baax. ndeysaan. jërëjëf sëñ Cheikh waaye jërëjëf mbokk yi xam naa dañuy ñëwaat rek ci liggéey bi ni muy doxee ak la caaju sëriñ Cheikh ak njàng mi ndax jamono ji mi ngi bàyyi xel njàngum mag ñi. ndax léeg-léeg tamit da ciy am solo njàngam mag ñi ndaw ñi di leen ci dëkk ci dugal comme ñu mel ne ñoom du bàyyi Fallou Ndiaye ak bàyyi Fex Fall Xattaaba ak ca aju ndax sëñ Cheikh mi ngi bàyyi xel njàngum mag ñi léeg-léeg mu mën ko cabaxaale ci ay liggéeyam. waaw loolu moom maa ngi koy bàyyi xel bu baax a baax. mën naa ni mi mujjee téye micro ci koñ ba sax. Cheikh Jombaay laa fa roy ci malaktu Baye Fall Ndiaye. boo xam ne daf cee defaat leneen lu bees. Sojo Baay. waaw kon daal yow daa ma Sojo Baay dafa la yaa ngi koy. waaw. macha allah li nga defoon ñoom njàngum mag la ñuy def moo tax ñu barkeelu ci seen man li nga def dama cee kontaan maanaam di waabale loolu ñu naan waabale. tabarkàlla jërëjëf suñu Cheikh yàlla defal la jàmm salaamaaleykum. maaleykum salaam. soxna si na nga def. waaw maa ngi fi. kooku. man la Jogo Mbaye. Jogo Mbaye da nga def. maa ngi fi. doo ma baal rek nga wàññi rajo bi bu baax sax bu baax a baax wala sori ko. waaw ndax mel na ni muy si kii bëri na waa kay. man la Jogo Mbaye Jogo waaw na nga def. maa ngi fi. yaa ngi ci jàmm bisimilah sëñ Cheikh mi ngi lay dégg bu baax. maa ngi ñëwaat en Cheikh. mi ngi lay dégg waaw. mi ngi lay siyaar. suñu Cheikh ñoo ngi siyaar de. ñu ngi lay delloo siyaar baax mu doom bàjjen. ñoo ngi la sant léegi ci émission bi nga def. allahumma amin amin ya rabbal alamin. yal na yàlla wéral baat bi. amin ya rabbal alamin amin. ñu fekk ñun ñëpp. allahumma amin amin. ñi gërëm tamit ak ci la dalal ñoom ñëpp. sëñ Ibrahima jërëjëf Kalla. ak ñi nga àndal. ndeysaan macha allah. nga dem ma doon magum diine ak magum lislaam. allahumma amin waay amiin. macha allah sama soxna su mag la di sama doom bàjjen. ndeysaan. te may dugg si ci rajo bi la ma borom këram di woo. ndeysaan macha allah ñi ngi woon ci njàngum mag ñi dama léeg-léeg xam nga wax na ko ba mujjee ci micro Alaaji Cheikh Jombaay la jël ci malaktu bi nga xam ne doon na ko jàng muy nekkum njàngum mag loola xiir ci léeg-léeg ngay yëkkati njàngum mag ñi da ngay sóoraale mag ñi ci baas bi wala option bu ñu la jox la pour ne la dee ko def. waaw barke da cee nekk nag. njàngum mag ñi barke da cee ne. wuute naag njàngum tey. mu xaw a nekk waaye njàngum mag ñi moom. day loo xam ne comme li nga wax it bu aw mag toogee. nga xam ni da nga war a jàngal ay magin nag. kon daal maanaam doo ko def comme gars yi na njàngum dëbb ak yooyu comme na fàcc. waaw xam naa tëlewuñ ko nag waaye njàngum mag lañ gën a fonk daal. macha allah gis naa ni ngay duyoo yaa ni ngeen di duyoo yaa ngi suñu sàmm man leen lay maa ngi koy bàyyi xel salaamaaleykum. asalaamaaleykum.
allo waaw ñu ngi siyaar baax kilifa gi. ñu ngi ziar bu baax. alhamdulilah kooku. Modou Ndiaye Baye. Sëriñ Modou Ndiaye. waaw Touba Ndiarème. sëñ Modou Ndiaye ñu ngi lay ziar bu baax sëñ Modou Ndiaye Touba Ndiarème. ñu ngi delloo ziar bu baax a baax. ndeysaan ñu ngi delloo alhamdulilah ziar. yéen ziar bu baax a baax. jërëjëf alhamdulilah mag la sëñ Ndiaye Mbaye. ñaanal tawfeex Sëriñ Touba. ndeysaan amiin bakka amiin sëñ Touba amiin. di ziar bu baax Sëriñ Cheikh Thiaw. ndeysaan mi ñu ngi ngi lay koy dégg bu baax delloo sëñ Ndiaye alhamdulilah. Mbaye. di ko ñaanal li mu bëgg ci xasida yi yal na ko yàlla suñu doom def. amiin bakka sëñ Touba amiin waay. nekk koo xam si ku baax la. te bëgg xasida yi dem. ndeysaan. nekk ndaw. comme mu gis jox la ab cër. ndeysaan. kon ñu ngi koy ñaanal bu baax te yow mi nga xam si yàlla leen di dalal tam ci xasida yi. sëñ Ibrahima. ñu ñaanal la yow itam suñu doom dellu la tawfeex bu baax a baax. amiin bakka sëñ Touba amiin. ñu ngi leen di ziar bu baax. ndeysaan jërëjëf suñu doom. Cheikh Mouhamadul Mountakha. yàlla suñu borom bi yàggal ko fi lool. amiin amiin bakka sëñ Touba amiin. ziar bu baax a baax. macha allah jërëjëf tabarkalla. yàlla yeggal. amiin amiin ndeysaan ziare waale suñu baay mu Thiaw. ndeysaan. itam mu nekk ko nga xam ne si itam su mag mu neex a nekkal la. duñu ci soññ ci xasida yi. kon nañ koy ñaanal moom barke bu baax. ndeysaan alhamdulilah suñu doom woppati kalamam njaboot. ndeysaan jërë ngeen jëf Cheikh Diop Thiaw. macha allah jërëjëf sëñ Ndiaye Mbaye sëñ Ndiaye Mbaye jërëjëf. sama mag la ñoo bokk fu ñu fanaan ci guddi Kazu Rajab bi. ndeysaan ndeysaan. moom sëñ Sam yi. moom tamit day yëngu ci xasida yi. waaw day yëngu ci xasida ab jànkat la. moom na préparé ne ko bàggee ne ko na préparé. waaw dina préparé wu sëñ bi. di siyaare préparé de yow préparé rek. ko di siyaare wàllu sëriñ bi bu baax. jëlaal sëñ bi. ok dem na xam naa dina ñëwaat incha allah dina ñëwaat bu soobee yàlla na préparé xam naa mbokk yi ci biir nañu may tuuti rek sëñ Cheikh yëkkati ay bayit gars yi aw ko ndax mën na ne wax dëgg yàlla 21h00 la ñu waroon a jeexal xanaa nag xam naa nag dëdd ne nit ki moom maanaam loolu gars yi wax naan loolu gars yi wax naan koo xamul ni nga koy def nam la def dafa tax koo xamul na nga koy def nam la def dafa tax te man jànkatu xasaay yi nekk ci diggante alom nga guy ziar ak jàpp fi moom dañuy sama péete moo tax su ma leen indee ci jotaay bi rek damay bëgg di doxal ak ñoom bu baax a baax a baax a baax léegi Serigne Cheikh defee dama lay bàyyi rek nga yëkkati ba it yaa gars yi ñu aw la defee ñu doxal li des ci lii bi ñu mën koo kii incha allah bisimilah. bisimilah barke Cheikh Abdoulaye. li dawama wasit salama waskur xilama liwa binal wasit salama waskur xilama liwa binal bambane salli dawama wasit salama واذكر خلاما لوابنا صلي دواما وزيد سلاما واذكر خلاما لوابنا بامبني يا سليرادا أثلي فادا خلي سهادا لبيتنا دوام وزد سلاما واذكر خلاما وبنا بامبني يا سليرا يا سلي فادا قلب جهادا لبيتنا رادا يا سلي فادا قلب جهادا لبيتنا بامبني قني اقتداء قني اقتداء قني اقتداء بلا اله الا الله قني اقتداء قني اقتداء اذا قني اقتداء بلا انا بامبني صافي اقتفائي بلا جفاء طيب وسهل لا إله إلا الله تبي اقتفاء بلا جفاء طيب قضاء طيب قضاء بامبني يا سلوجودي كل بجود وادخل وجود وخل دعائي يا ذا الوجود وجود كل
بجود بابا حبل الوداد كل المراد يا من لفدا بلا كرايا حبل الوداد مرادا يا من لفدا بلا كرايا راي حبل البرورا خل الخرورا عبدا ثرورا لكل راي حبل البرورا خل الخرورا عبدا ثرورا لكل راي بابا واذكر خلافي وعمر كلامي بلا ملامي لا اله الا الله واذكر خلامي كلامي بلا ملامي ولم تراي بابا ساد اللسان نعور جنان ذوي الاماني واثد برايا لساني جناني ذوي الاماني واثد برايا بابا صاصة دايرة اللي خدها ميرا فلتكفي جورا لمن يراي الدايرة لخدها جورا لمن يراي حبني أنقذي لا إله إلا الله لا إله إلا الله أو بالحلال غالي زهراء من دلال وبالحلال خلي زهراء بابا هني تاب لا إله إلا الله خذ الكتاب لا إله إلا الله والمذهب يا ستيرا إني كتاب للكتاب والمذهب يا ستيرا بابا يا خير لا إله إلا الله لا إله إلا الله يا يبقى قلبي بعد ابتدايا يا خير ربي خير المربي بعد ابتدايا محمد صل وسلم على المطهر لا إله إلا الله كل عظيم بلا صل وسلم على المتم وكل يقسم إلى انتهاء كيف الظريف لا تبين لا دليل ورلا ورنا ريومي فالو صريف لا تبين لا دليل ورلا ورنا ريومي tabarkàlla masha Allah jërëjëf Serigne Cheikh Diop Thiaw ci njàng mu am solo boobu loolu dafa mel ne Serigne Cheikh loolu daa mel ne sa yëf bopp la moom waaye daa mel ne suñu xaarim de waaw loolu moom sama yëfi bopp la moom ba yaa ngi xam ne léeg-léeg xaarim mi ngi ciy dugg waaw xam naa liñ naan booy roy moom mënoo waxee ba dugg ci yëfam maa ngi koy bàyyi xel léeg-léeg waaye léeg-léeg maa ngi bàyyi xel léeg-léeg gàm bi ba saa yi xaarim da ci laalaale tabarkàlla mais am na solo lool salaamaaleykum maaleykum salaam ku baax ngi lay ziar bu baax jaar baax Cheikh Diop waaw kooku jërëjëf Cheikhouna Dione sëñ Cheikhouna Dione noo def ñu ngi lay ziar bu baax Dione am jàmm baax alhamdulilah ngay màggal lu bari fii la pédi ñu ngi koy delloo baax rafetlu affaire yëpp jërëjëf day ñaari gudd fan ak wér gu yaram allahumma amin ñu bokk ay fan bat ci xam la allahumma amin sunu yàlla bëgg lépp ak ñi koy ñu la dalal ñëpp ndeysaan jërëjëf ñëpp ndeysaan jërëjëf yàlla may wér amin amin fan ak wér gu yaram amin waaye amin ak suñu Tuubaa ci paay ji fay ndeysaan amin waaw yàlla mi fay daal na leen yàlla fay rek amin waay amin ak ñu la dalal ñun ñëpp ndeysaan alhamdulilah jërëjëf barkala mashallah jërëjëf amin jërëjëf waay sant nañu baax a baax waaw jërëjëf kooku ñoo bokk sëriñ maaleykum salaam yaay booy sëñ Cheikh ñu ngi lay ziar kooku ñu lay delloo ziar baax sëñ Abou Thiaw la
Seynabou Thiaw Thiaw na ngeen def waaw ñu ngi leen di ziar bu baax Thiaw ñu la koy delloo bu baax Thiaw wallahi fi jàmm rek Thiaw waaw Thiaw alhamdulilah Thiaw ñu jërëjëf ngi sant ñu la dalal ci rajo bi sëñ Ibrahima di rafetlu bu baax a baax émission bi jërëjëf ñu ngi la koy delloo jërëjëf ñu la ñaanal li nga bëgg ci xasida yàlla na ko suñu borom def allahumma amin waay amin ko ñaan ci barke Cheikh Abdoulaye mi ñu bokk amin ñu bokk amin jërëjëf Thiaw jërëjëfati sant nañ bu baax a baax a baax am nañu kontaan bu mag a mag fii la ëppee de ñi itam xaaral ma jox la soxna Dior baax soxna Dior salaamaaleykum waaleykum salaam suñu koy Diop soxna Dior maa ngi lay siyaare wala maa ngi fi ma la soxna Dior baax soxna Dior baar ñu ngi lay siyaare baax sama jigéen baax waaw Dior soxna Dior na ngeen def ñu fi jàmm bu baax alhamdulilah tabarkàlla yaa ngi ñu am kontaan ci émission bi lool ndeysaan jërëjëf alhamdulilah jërëjëf di ñaan yàlla da nga bëgg sa xasida yàlla defal la ko rek amiin allahumma amin borom café yu neex parce que jërëjëf borom café gu neex gi waaw baa mi nga am jar rek na joxe café yor la de ndeysaan tabarkàlla wallaay jërëjëf café de tabarkàlla macha allah ñu leen di siyaare bu baax ñu tabarkàlla salaamaaleykum bisimilah salaamaaleykum maaleykum salaam wa rahmatullah sëñ bi na nga def sant naa sëñ Touba kooku man la Mangone Thiaw Touba Xayra 2 sëriñ Mangone Thiaw Touba Xayra ñu lay siyaare baax sëñ Mangone sëriñ Mangone Thiaw jërëjëf sama maam Ngoon Thiaw waaw ngay siyaare ba alhamdulilah kontaan nan ndeysaan jërëjëf alhamdulilah Thiaw ñoo ngi ñaan ci yàlla daal jërëjëf lépp lu mu yéene ci xasida rek yàlla na ko suñu borom defal amiin barke sëñ Touba xale bu yaru la bu baax ndeysaan alhamdulilah nag wolof jaay dafa léem ni bay du tëb kéwal du tëb doom jëbët wala ndeysaan ginnaaw baayam day jàng yëngu ci xasida yi ba doon mag mu jël ay tànkam moom dañ koy ñaanal aw fan mu gudd ak wér gi yaram rek amiin barke sëñ Touba amiin suñu borom li ñu yéene ci xasida suñu borom defal ko amiin yaa rabbal alamin amiin Ahmadou Khadim ndeysaan macha allah maam waaw xaaral ma jox la maire John bismillah waaw bismillah ma jox la maire John bismillah waaw bismillah bismillah waaw ndeysaan sëñ Cheikh sama yaay Ndoye John waa kay Thiaw maa ngi lay siyaare baax John dafa coupé mu góor déedéet maa ngi lay dégg waaw noo def ñu ngi sant yàlla baax yaa ngi ci jàmm ñu ngi sant alhamdulilah la ko ñaanal ngala alhamdulilah John arikala alhamdulilah jaajëf Thiaw jërëjëf jërëjëf ñu ngi sant bu baax jërëjëf Thiaw maa ngi lay sant bu baax Thiaw di la ñaanal amiin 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 yàlla sëñ Fallou Mbacke yokk xéewal yi amiin allahumma amiin ak baat bi ci barke sëñ Touba barke sëñ Abdoulaye sun sëriñ bu baax bi allahumma defal la wér ak wérle ci barke sëñ Touba amiin yaa rabbal aalamiin sama wax de dëgg la Thiaw ndaxte dañ ni kéwal du tëb doom jëbët loolu mu wér la te ko xam sa maam Mor Thiaw itam xam ni ci loolu la daan yëngu jërëjëf Thiaw yàlla na barkeel ci barke sëñ Touba jërëjëf macha allah jërëjëf tabarkalla neex na loolu day Thiaw ma ku leen daan defaat macha allah jërëjëfati tabarkalla waaw daa wala aw tagg la de moom cawee na ko moom waaw cawee na moom macha allah gannaaw ma ne cawee na ñu ngi loolu cawee ni tàgg nañ ko wax xam na sëñ Sam kaneen yi moom nu leen tàggee kan daa wala ñu leen tàgg na de cawee daal am na tàgg xam macha allah wax dëgg yàlla am na solo lool comme ni ma ko waxee rek sëñ Cheikh ni ma ko waxee léegi rek nee naa la yëf yi maanaam sunu émission jëm léegi ci njàng mi suñu lépp luñ ci jublu rek mooy ko ne fexe ba jàngkat bi xam dëgg-dëgg tolluwaayam ci dëkk bi ñun loolu mooy suñu bëgg-bëgg ci jotaay bi wér na xañ na dëgg la ñuy jàng am na solo waaye kon kenn ku ne xam na ne ki ñu dalal ab jàngkat la kon mi ngi jàng ci njàng mi waaye nag liñ gën a bëgg mooy yaatal liggéey bi ba kenn ku ci nekk li nga ne nga mën ko yaatal ba ñëpp xam ko loolu da ci am solo lool ñi ngi doole ñaan nag bu baax a baax mbokk yi wate yëpp dafa naan des fois dañ naan nit baax na ñu naan diw baax na ñaan ndax mbokk yaa ko wax gars yi tekki ne ndax mbokk yu baax yi te lii nga xam ni moom la wax ni firnde la ci yow kon yàlla na yàlla defal la jàmm salaamaaleykum salaamaaleykum maaleykum salaam papa ñu lay ziar ziare naa leen ñu kooku ngi leen la siyaare man la Aliou Kane sëñ Aliou Kane maa ngi Diop Thiaw sëñ Aliou ñu lay ziar ba kan sunu xalifa maa ngi leen di ziare yéen waa Baol Médias jërëjëf sëñ Aliou jërëjëf bu baax alhamdulilah ana Cheikh tam mi lay dégg maa ngi lay siyaar sama mag ziare naa leen bu baax a baax sunu xalifa ñu ngi lay delloo siyaar baax waaw moom wax dëgg yàlla ku pasteefu la moom moom pasteefu bi yamalewu ko ci njàng mi kese nag ndeysaan alhamdulilah li muy liggéey sax da cee pasteefu wax dëgg yàlla macha allah yàlla na ko yàlla lafal cat te gën ko may jàmm jàmmale waaw bi kay Seydina Muhammad waaw noonu ko sëñ Moussa Baar waxee rek ñun moom comme ay waa njenne la nu moom lépp lu ñuy fas rek dañ koy fas ci njenne rek ndeysaan alhamdulilah waaw ñoo ngi ñaan ci doole Cheikh Issa daal waaw mu gën ko téyel ay tànkam amiin ci lépp daal waaw
ndeysaan waaw jaa ngeen jëf waaw kontaan nañ jërëjëf maa ngi koy jox sëñ Naar Jenn bismillah waaw sëñ Naar allo waaw Cheikh bi ma jarbaat waaw Cheikh bi na nga def wala sëñ Naar Jenn Naar Jenn na nga def maam alhamdulilah papa Cheikh bi lay dégg waaw ñu siyaare bu baax yéen dugal yéen dara njaay Cheikh ñu toog ndeysaan jërëjëf alhamdulilah jërëjëf jarbaat jërëjëfati masha Allah kooku salaamaaleykum maaleykum salaam soxna si ngeen def baa ngi ci jàmm rek man la soxna Anta baax soxna Anta sama mag mooy soxnaam magi Cheikh bi taw ndeysaan jërëjëf soxna Anta pour man rek la am di mag wallahi wallahi ndeysaan alhamdulilah bëgg na ma trop yërëm na ma masha Allah alhamdulilah maa ngi koy ñaanal yàlla de jërëjëf ñu bëgg a egg yal na ko fa yàlla eggale ci kàttanu sëñ Seexuna Mbàkke ñu yaakaar amiin amiin waay wallaay sama xol seet na bii ci ñoom ñoom ñëpp sama rakk yëpp masha Allah ndeysaan ñu ko def sama xol bi yal na leen yàlla ko yàlla noonu seen xol yi kontaan naa trop ndeysaan alhamdulilah amiin ndeysaan maa ngi koy ñaanal yàlla rek ndeysaan ca kaw ca kanam rek ak yéen di leen ñaanal yàlla yéen ñu ko dalal yàlla yàggal leen ci day def jërëjëf amiin bakka suñu Tuubaa amiin waay allahumma amiin jërëjëf masha Allah jërëjëf tabarkalla jërëjëf waaw salaamaaleykum maaleykum salaam soxna si kay mën a Nogoy Jóob yaayam sama bàjjen Jóob balay sa na ngeen def soxna Nogoy Jóob yaayam Jóob jërëjëf Jóob sama yaay la sama bàjjen la jërëjëf moom maa ngi koy ñaanal rek yàlla guddal fanam amiin amiin wéralu cëram amiin bakka suñu Tuubaa yàlla defal koy xiiwal ak mucc mucc ndeysaan amiin bakka suñu Tuubaa amiin ñun moom rek la ñu ñaan ndeysaan alhamdulilah amiin ndeysaan daa jeex déedéet waaw waaw ndeysaan ñoo ngi koy ñaanal rek gudd fan ak wér gi yaram ndeysaan ñu ko bitti xasida yi yàlla na ko yàlla may amiin bakka suñu Tuubaa ci barke bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amiin waay amiin amiin ndeysaan laa ñu ngi koy ñaanal jàmm ak xiiwal rek ni ma rek man kenn dégguma ko ci doom yëpp nag ndeysaan jërëjëf alhamdulilah waaw am na sama yëpp am na sama lépp ndeysaan jërëjëf yal na ko yàlla wéral ay amiin barka suñu Tuubaa amiin waay amiin allo allo waaw waaw ñu ngi siyaar baax soxna si sama jarbaat ñu ngi si jàmm baax ma leen lay nawee bismillah def maa ngi siyaar sama nijaay bi ak yéen ka defal ndeysaan jërëjëf soxna jërëjëf yàlla yàlla wéral baat bi amiin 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 yàlla na yàlla defal fa lu gudd wér gu yaram allahumma amiin ya rabbal alamin amiin waaw jërëjëf waaw ku baax ñun daal wax dëgg yàlla waa kër gi ñun ñëpp kontaan nañu jërëjëf wallaay ndeysaan jërëjëf sama mag la soxna si génn léegi di sama magi yaay xëy na moom fi ñemoon na moo taxawaayu maam taxawaayu yaay yëpp da boole ndeysaan ñu koy ñaanal gën a gudd fan lool masha Allah tabarakallah salaamaaleykum waaleykum salaam soxna si na nga def waaw maa ngi fi yéen ci jàmm maa ngi ci jàmm kooku man la Sala Thiaw soxna Sala waaw Thiaw Thiaw maa ngi lay ziar maa ngi lay delloo ziar bu baax soxna Sala Thiaw maa ngi lay ziar di la jox sa wàccuwaay ñu ngi la koy delloo bu baax maa ngi lay ñaanal amiin yal na la sama borom defal lu kawe sa njoot allahumma amiin Thiaw yal na la yàlla taxaw may la lu kawe sa njoot amiin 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 yaa rabbal alamin sëñ Fall ndeysaan amiin waay amiin dangaa baax yow yaa baax rek nuyu na sa papa ñoom ñëpp ndeysaan jërëjëf Thiaw Sala tabarkalla sama rakk la doom la ndeysaan fa jaxasoo ñu koy siyaar baax ndeysaan macha allah jërëjëf mbokk yi nga xam ne ñu ngi bàyyi xel tabarkalla nee naa la doomu aadama moo mel noonu boo nekkee ci koñ wala boo nekkee ci roq maam daan wax naan del fexeel ba ñëpp bëgg la bu ñëpp jugee di wutib dërëm yow fexeel la jug wuti nit ñi soo amee nit ñi rek am ngay dërëm soo amee limu bu amee limu fukki nit baa xam ne am nga limu fukki dërëm ndax nit kenn ku ci nekk bu la joxee ab dërëm boobaa day nekk fukki dërëm day fukki dërëm yi boo ko boolee nit ñi ne am nga fukki dërëm am fukki nit waaye bu ñëpp dawee wuti xaalis da nga wuti xaalis ànd ak ñëpp wuti xaalis boobaa doo am nit ñi kon yàlla na yàlla defal tawfeex macha allah salaamaaleykum waaw suñ Seexuna suñ Seexuna ñu ngi lay siyaar bu baax Seexuna jërëjëf alhamdulilah macha allah amiin amiin waay dëgg yàlla affaire yi daal moom kenn mënut a wax lépp daal ndeysaan wax ci rajo waaye dëgg la ndeysaan dëgg la tawfeexe na lool alhamdulilah waaw yéen daal yéen a ngi yokk yoonu lislaam daal ndeysaan jërëjëf alhamdulilah rajo jërëjëf boobu daal bépp koo xam ne ci àdduna rek ñaan faa egg ndeysaan alhamdulilah alhamdulilah parce que Seydina Mohamed amiin barka sëñ Tuubaa alhamdulilah xaaral ma jox la meer
bisimilah. salaamaaleykum. maaleykum salaam. ah Cheikh. waaw yaa mbiri. allo. Baar ñu ngi lay siyaar Baar. waaw bisimilah. Baar jàmm rek. yaa ngi ci jàmm. ñoo ngi sant alhamdulilah. waaw yaa ngi lay sant rek. ndeysaan jërëjëf Badji. maa ngi lay sant rek ci dara bi tànn. jërëjëf Baar jërëjëf. maa ngi lay sant di la gërëm. sant nañu bu baax a baax. jërëjëf daal Thiaw. jërëjëf Thiaw. macha allah jërëjëf tabarkalla. jërëjëf am nga xàmme ko de. jërëjëf. yaa baax rek. am nga xàmme ko am nga dal. ndeysaan yow yaa ndeysaan baax yéen a baax. jërëjëf jërëjëf. jërëjëf Baar jërëjëf. jërëjëf. maa ngi sant ñett sëriñ tam sëriñ. waaw. su sëriñ taay tàmbalee. jërëjëf. mais Farim tabarkalla. bu nu àndee ba tey wax dëgg yàlla de. ñoo ngi sant rek. ndeysaan waaw yal na jëm kanam. jërëjëf. yal na jëm kanam. tabarkalla jërëjëf Serigne Cheikh jërëjëf sunu mbokk yooyu tabarkalla nekk guy ziar. waaw. waaw sama mook sama yaay benn lañ dañu ñaar. ndeysaan ñooy ànd. ndeysaan. doomam itam di féetama mag waaye teewul ñooy ànd. ndeysaan bokk sëriñ bokk métier di ci ànd. alhamdulilah tabarkalla. moom moo coupé jox ko. ndeysaan ndeysaan. ñu koy ñaanal baax di sama mag seexu naa jonn. macha allah koy ziar baax. tabarkalla. jërëjëf tabarkalla salaamaaleykum. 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 maaleykum waaw soxna si naa ne kooku. ñu ngi lay siyaar. kooku. man la soxna Ndumbe Ñang. soxna Ndumbe Ñang ñu ngi lay siyaar bu baax. bisimilah ñu ngi jaam bu baax. alhamdulilah ñang ñu ngi lay siyaare. ñu ngi lay siyaar. ñu ngi lay delloo siyaar bu baax. suñu xol sedd na trop. jërëjëf jërëjëf soxna Ndumbe bisimilah waaw soxna Ndumbe. dem na xam naa tantay sala mi coupé léegi. tantay sala ndeysaan tabarkalla. di siyaar sama mag mi ngi jima dugg waaye daa mën na gu tey. waaw yëf yi moo xaw a xat yëf yi moo xaw a xat ñu ngi koy siyaare bu baax képp ku duggul daal xamal ne du ci ñun wax dëgg yàlla am na nu yéene ñëpp participer ci yoraay bi ak Serigne Cheikh ci liggéey bi nga xam ne mi ngi koy liggéey ku tedd gi salaamaaleykum. salaamaaleykum waaw salaamaaleykum soxna si na nga def. aleykum salaam. kooku. soxna Adama Ndiaye. soxna Adama man nga sant Diop nag moo gën de Ndiaye sant bi dégg nga Ndiaye moom man Ndiaye moom doxut moom Ndiaye moom doxut. waaw. waaw kay Ndiaye na nga def Ndiaye. allo. waaw soxna Adama Ndiaye na nga def allo. ñu ngi lay dégg. allo allo soxna Adama. waaw ñu ngi lay dégg soxna Adama na bañ a yàq crédit dem na baax soxna Adama mu dem dikkaat na dem dikkaat incha allah mooy gën a yomb yaakaar naa salaamaaleykum des fois day xaw a xat des fois salaamaaleykum allo salaamaaleykum mbokk mi. maaleykum salaam. soxna si ñu ngi lay siyaare ba alhamdulilah. ñu ngi leen di delloo siyaar baax. kooku. man la soxna Oumy Thiaw. soxna Oumy Thiaw. waaw. Thiaw jàmm rek asaraka la. jàmm rek. jërëjëf Thiaw jàmm rek alhamdulilah. ana sëñ si wax. bisimilah mi ngi lay dégg maa ngi nii la dégg soxna Oumy. ah nee ko maa ngi ko siyaare de. jërëjëf lay delloo siyaar bu baax. Cheikh de sama mag bu baax la. ndeysaan yaa baax rek. ma koy ñaanal ku bëgg a yegg yàlla fa suñu borom yegg. yàlla ko suñu borom yeggal. amiin amiin waay amiin Thiaw. ñu ñaanal suñu ñaari waajur yàlla leen yàlla may fan gudd loolu ànd ak wér. amiin waay amiin barka suñu Tuubaa amiin ndeysaan. Cheikh moom ku gëm xaside yi la. ndeysaan alhamdulilah. gëmul leen loolu xaside yi loo wax mu ne xaside yi. ndeysaan ndeysaan. sama rakk la. ndeysaan ses ci man rek te duma rek. ndeysaan. bàyyi laat mi topp ci. ndeysaan. dëgg yàlla ñoo mu déggoo lool. ñu koy ñaanal itam. saa borom def barke ci njaboot gi. ndeysaan yëpp amiin barka suñu Tuubaa. salaamaaleykum maaleykum salaam soxna si na nga def. maa ngi fi. kan la. kooku. soxna Adama Ndiaye. soxna Adama Ndiaye na nga def Ndiaye. ñu ci jàmm ba maanaam Adama. waa. sant bi moo tax fi mu ne nii pour ñu déggal du yomb quoi sant bi. xam nga ne Ndiaye dàq Diop. boo ta doon Diop moom day daa kàlla day neex lool. bisimilah Ndiaye dàq Diop daal bisimilah sëñ Cheikh mi ngi lay dégg bu baax. maa ngi lay nuyu. waaw kay ñoo ngi ziar di nuyu Sey Diop moom. ndeysaan ñu ngi la koy delloo bu baax a baax. suñu mbokk mu baax la. ndeysaan jërëjëf Ndiaye baax. baax. waaw amut kenn xàjj ak seen. ndeysaan macha allah. man li muy def teg si. alhamdulilah alhamdulilah. ñu ngi koy ziar bu baax rek. ñu ngi lay delloo ziar bu baax. waaw di ko ñaanal fa mu bëgg a jëm rek. mu yegg fa. macha allah amiin barka suñu Tuubaa amiin. waaw nit ku baax la kay. ndeysaan jërëjëf yéen a baax rek. ok jërëjëf dañ ko ziare rek. jërëjëf sant sant ne dégg nga sant Diop Diop a dàq. Ndiaye dàq Diop. jëlal Diop xam naa cere ji ak wala ceeb bi moo la tardé ba léegi. xaaral Diop joxe sama mbokkam soxna mi neen da cee bëgg a wax. bisimilah waaw bisimilah. allo. waaw kay soxna si. bisimilah. waaw Cheikh ñu ngi lay ziar. ñu ngi lay delloo ziar bu baax. di la ñaanal. kan la allahumma amiin sa xam la man la soxna Kiné. soxna Kiné soxna Kiné ña gay la. Kiné Gueye mu Mbaye Ndiaye. soxna Kiné Gueye tabarkalla jërëjëf soxna Kiné. ñu ngi lay ñaanal. ndeysaan jërëjëf.
yàlla wéral baat bi allahumma amin waay amin amin lii nga docteur yàlla ñu def ba la ci séntu fu kawe amin ya rabbal alamin waaw moom dëgg yàlla nag ku baax nga yéen a baax rek ndax xale moom bu amee ñaanu waajur dara jomb ko ci àdduna dëgg la ndeysaan dëgg la wallaay te yow am nga ñaanu waajur ndeysaan alhamdulilah macha allah yërëm nga say rak fonk nga say mag ndeysaan alhamdulilah lu baax rek lañ la xamal jërëjëf waaw yéen a baax rek yàlla na baat bi wér amiin bakka suñu waaw wéral cër yi ñu dund ba la dégg fu kawe amiin ndeysaan jërëjëf waaye kontaan nañ trop jërëjëf tubarkalla jërëjëf Mbacké moom mi gan la fa yàggu fa lool waaye daa ñëw rek gën a yaatal diggante bi macha allah ñoo jàkkaarlooy kër ndeysaan daa ñëw rek gën a yaatal diggante bi macha allah ubbil nii buntam itam macha allah bu ko neexoon am fa mu ñëw yow yaa baax rek salaamaaleykum allo jërëjëf xam naa mbokk yi ñu may ñu tuuti rek ñu mën a yeggale waaye comme naa ne waxtu wi dañu mayoon sax waxtu wi waroon a jeexal jot na ba mbokki taalibe yi gis ne Cheikh dafa xaw a tardé ñu ne ñu léegi yokkal leen ko ay quelques minutes waaye la tànk loolu Cheikh kuréel gi Cheikh am na kuréel gu muy répété lool wala moom bu soxlaa jàng mi day sélectionné ci sëñ Sam ak suñu Abdou Lahad gaa yooyu rek ñu àndandoo wala Cheikh am na kuréel goo xam ne moom lay liggéeyal ci xasida yi waaw ñun nag yàlla dogal na ñun ñi yëpp benn lañu ñooy ànd ci xasida yi ku ci am programme it ñooy daal di ànd rek dem nekk ca waaw bu ñaar amandoo programme it ñi séddale kuréel bi rek ñi dem jàppale kii ñi dem jàppale kii macha allah doxin woowu la ñu yor macha allah pour waa gu ziar da gaa yi roy ci ñoom salaamaaleykum asalaamaaleykum maaleykum salaam ku baax sëñ bi maa lay ziare kooku Aliou Badara Kane Aliou Badara Kane moom mag la waaw xel ko sëñ naa Aliou ñu ngi lay ziar ba borom jaasi ji naa nu ko saare ga nanga toofee jërëjëf Kane ñu ngi lay ziar ba alhamdulilah maa ngi ci rajo bi noonu waaw yaa ngi ci biir waaw yaa ngi ci biir kay maa nga dégg yéen ci jàmm ñu ngi sant sëñ Tuubaa baax Kane maa lay ziare bu baax a baax a baax jërëjëf Kane jërëjëf alhamdulilah dinaa xamal sama waa ji sëñ Cheikh Diop si mi ngi lay dégg waaw bisimilah maa lay dégg baax sëñ Cheikh maa ngi koy ziare waay sama magi bopp ñu ngi la koy delloo baax sëñ Cheikh Mbacke Balla bisimilah sëñ Cheikh waaw Mbacke maa ngi lay dégg baax ñu ngi lay ziare ñu ngi lay delloo ziare baax sëñ Aliou Badara waaw yéen a ngi am jàmm bu baax ñu ngi sant sëñ Tuubaa wér alhamdulilah alhamdulilah naka liggéey bi macha allah ñu ngi ciy sant alhamdulilah kii waxtaan wi neex na trop macha allah jërëjëfati ñu ngi lay ñaanal baat bi gën a wér allahumma amin amin yàlla saa borom defal la jàmm ak tawfeex yokk say xéewal amin ya rabbal alamin ak mboolem képp ku lay dégg amin mboolem képp ku naan laa ilaha illallah allahumma amin waaw yow moom sama rakk ju baax nga di la ñaanal jàmm nag wax dëgg yàlla loo nekk rek yëgal ma ko yow yaa baax bu la neexoon nëbb ma sa bopp kontaan nañ ci bu baax a baax di la jaajëfal waaw del wax amin bu baax wax dëgg yàlla ñëpp ñuy topp sa ginnaaw di la ñaanal fa nga bëgg a àgg daal yaa ko xam yàlla na ko yàlla saa borom ay kere amin waaw soxna Jawab Mbaay sama soxna mu ngi lay siyaare moom lu bëree bëri waaw mu ngi lay siyaare lu bëri damaa xaw a soreek moom moo tax waaye woote na dugg na moom dugg na sama mag bi baax la ci man ubbil ay buntam ma daraam jërëjëf suñu jërëjëf tabarkàlla jërëjëf macha allah jërëjëf sëñ Cheikh ñu ñëwaat ci kii rek balaa beneen bokk ñëwaat sëñ Cheikh jàng mi ngi ciy laaj addee fayu gi wala moom danaan lu waaye def baax na am na ko gaa yi defee waaw ñun nag moom fayu ko wuñu ci nag moom waaw waaye nag saa boo ñëwee moom lu teel nañ la tegal ay sart fayu ko wuñ ci nag moom déplacement bi yow day ci teg ay sart pour bu bëggee waaw yooyu moom bu dee njàng mu am déplacement la moom du ci mën a ñàkk moom ndax léeg-léeg nga daje ko xaw a sant fay moo tax faaw nga tegal ko tuuti ay sart yoo xam ne moom du diis ca moom waaye yow it du métti ca yow tabarkàlla loolu nag c'est émission bu mu dajale jànkatu xasaayid fii dinaa ci wax xam nga man damay wax ne yéen nekkutu leen gone kenn fi doon lii wér na nekkutu leen gone kenn képp ku yëkkati micro di jàng xasida muy leer kooku moom dañ laa war a jox gëdd bi nga moom ci njàng mi wér na xam nga dama naan suñu saamkan bi bu fekkee ne daa yëkkati day jund day jàngi ne damay jàng te yàlla tax da toog ci ndégam am na siyaada de am nay xasida wallaahi wér na am na satala ak wér am na kurus jërëjëf am na xasida yu foor tamit jërëjëf na jëli xasidaam toog ci ndégam jàng ba yàlla ba xolam sedd mu génn dem jàng na te yàlla tax mais jant bu sañsee sol ñetti abdoom
gaare taxeem dugg ne maa ngi jàng ci baas sangam baal xel na dem xam ne baas maanaam jàng yàlla taxut de xamul taxan poos bi xamul tax xamul fa li la wax bu baax dégg naa la maanaam nga njàng moom fii génn nga wooye fa la nit ñi ne njàng damay jàng te yàlla tax wala du ma laaj kenn du leen teg ci yaay fi te problème tamit benn affaire dafa am benn affaire dafa am gis nga jamono ji moo nekk jamono joo xam ne nit ñi ni leen di gisee ngeen di doxee loolu ñu naan wuude nu mu lay gisee ne lay ëwlee xam la fi mu nekk nii yéen fekk yéen ngi doxal ci doxin wii maanaam ku ñëw rek dugg ci yëf yi programme nga gis ko fa muy toog te kenn fa woo mooy waral gars yi defaa ji leen blâme nan jànkati xasida yi nangam xam fay waxee bu baax dégg la fi mu toll nii booy xool ni njàng mi demee moom njëkk booy xool yaakaar naa sama baay mi may dégg ni njàng mi demee moom njëkk demee wu ni léegi nag la gën a bëri léegi la jànkat yi gën a bëri léegi la mooy nu njàng gën a bëri mais problème bi mooy gëdd gi ñu war a jox jànkat bi dëgg surtout maa nag yéen ñi nga xam ne ay ndaw ngeen doog ci dugg nii defuñu leen ko ndax defaa dañ naan jànkat ndaw yi moom boo leen woo ni ñëw nañ leen bàyyi noonu rek jékki-jékki rek gis nañu toog damaa bëgg a barkeelu nangam te loolu tamit day gën a yàq yi fii ndax man ay rajo laa yoroon daa installé ci base yi dama daan installé yàgg benn waaye ñëw ne ma dama bëgg a barkeelu ma ne ko dañ laa woo mu ne ma dee dama bëgg a barkeelu rek bi dem xam nga loolu tamit day indi leneen bu waaye boo jàng yàgg borom programme mu ñu ne la tawaay na kii ñaan boo waaye wàccee nga sa bopp ci benn affaire démb dama ko def ci cérémonie officielle bi maaga Sëñ Fallu gi benn waaye boo njëkk-jëkk ñëw jël micro di jàng te leer na ma ne kii moom boolu ko ci programme bi ndax foofu du programme bu jàng mu njëkk-jëkk ñëw di jàngam li muy jàng kenn mënu ko bàyyi xel loolu tamit xam nga ne day gën a am nu muy demee loolu tamit foofu rek ñun jàngat ñu ciy waxtaanee wax man dama naan man sama bopp dama boole sama bopp ci biir jàngatu xasaay yi moo tax su ma gisee jàngatu xasaay def maa ngi koy nuyu baax en passant Souleymane Fall men Mara dafa génne benn son bi bëgg dem ci Sëñ Fall ateex way ci lu neex bi ma ko déglu ko laa ko wax fan la faute bi nekk ci njàng mi man du ma tricher man fi mu ne nii boo defee boo ma envoyé audio wala nga envoyé ma son ne ma jàng naa son sangam ma déglu ko bu ma gisee benn faille ci son bi wala la am na faille bërëb sangam soo ko mën a rectifier ko soo ko mën a rectifier nag nga xam ne noonu yàlla dogal waaye sama ko envoyé ba ko déglu su ma ci dégg leneen lu ci yàqu maanaam rek carrément bërëb sangam ma yàq njàng mi tawil bi ubbi njàng mi ci bërëb bi dafa am da ci am maanaam bu fekkee da ngaa jàng ab bay jékki-jékki ubbi ko bu baax wala wolofal nga ubbi ko bu yaatu da ngay amal indi problème awkat bi awu da ko indi problème maanaam du mën a aw bala nga jékki-jékki yëkkati ko ci kaw boobaa awkat bi day am problème xam bu fay waxee awkat bi am dégg-dégg su lay da bu ko déglu son damaa déglu son bi gis la ca xew mu wax ko da koo nangu ne man fii moom xam naa ne jum naa fi mu ne ko noonu la demee nag waaye son bi tabarkàlla sëñ Cheikh mi ngi jot naa génneegun son comme ni gars yi defee wala moom mi ngi ci kii waa génneegun naa ñaari son nag bii maam jaara la bii wala fal sëñ Abdoulaye la moom it macha allah waaw waaye amagut jotagut am vidéo de xanaa defagut clip waaw clip moom defaguma ko moom waa ci def ko nag son rek laa defagul defal clip dangaa dugg fu am solo waaw dinaa ñëw nga defal ma clip waaye dangaa dugg léegi ci waxtaan bu am solo ndeysaan ndax li nga wax ni ku ñu laaj ne dañ boo ne ñee ngi jàng ñu ne ñoo ngi jàng ndax li nga wax léegi sam néeg boo fa toggee lal sax si yaadee loo bëgg a jàng di nga ko jàng te yàlla tax dëgg la kon foofa njàngum gis sal mënu fa am njàng met comme li nga wax rek ñun moom boo ko doonatoon jàngkat buy dem ci programme bu ñu yëgalul macha allah dëgg yàlla mu sa rek mu jigee lañ yemale nag bis moom boo ñu ko waxut doxaloo sa tànk ñëw fi ñun wax ñu ko yëkkati ko sa téléphone woonu waxoolu ko wax dëgg yàlla duñ ci dagg suñ benn yitte nag di ca dem macha allah doxin woowu nag la ñor jamono yi moom doon lan tawoon dañuy bañatee jàngi sax waaye doxalin woowu moom duñ ko soppi loolu mooy bëgg-bëgg bi tabarkalla waaw macha ndax allah dañuy jàng te yàlla tax fay kuunti macha allah bu sareet njëgu taxi rek lañ la laaj très bien waaw macha allah très bien nag loolu mooy doxalin bi man loolu laay faral di wax jànkati xasaay yu bëri mën naa leen dee leen xool ñi leen di woo ak lim leen di doyee ak lim leen soxlaa ak li ngeen yor yéen waaw ñun daal da am solo maanaam loolu ñu naan loolu ñu war a fi naan xama ndëndal buur su ko tëggal baadoo la noonu la demee léegi nii yéen fi ñu ni defaa nit dana la woo ci bërëb baatam de mais yow woogam la fa woo bëgg fatt temps la woowee wax mun a yéen a bàyyi xel man damay toog ci baas yu bëri gis gars yi jàng man boobaa duma lijjanti ma kiy woor a jàng man jàngkat bi laa lijjanti laay xool nan lañ ko woowee ak nan la fay doxee martab bañ ko war a jox dëgg-dëgg dañ ko rul jox damay gis lu bëri xam naa si waxtaan bi bëgg na gën a yaatu waaye fi mu doon nii saa suñu jógee am na keneen ko war a ñëw 21 la war a ñëw mais nag émission bi beneen émission la doon xam bëgg naa émission boo xam ne nii dama ci dajale lenn ci ay jànkatu xasaay ñu toog seq ci def plateau spécial man loolu laa soxla dama bëgg jànkat bi jànkat xasaay bi jóge guy siyaar bi jógee olam nga bi jógee garage ñu dajee fi bu defee def benn jotaay boo xam ne nii day yaatu
guy siyaar moom da nga fa jëlee ñaar. non dina am yaatal la fi dina yaatu bu baax xam naa sëñ Cheikh dama lay bàyyi rek nga daal di yëkkati tàggoo bu defee ñu mën a tàggoo ak mbokk yi ndax daa mel ne 21h30 presque jot na te wax dëgg yàlla war na maa kii ma bàyyi la rek nga tàggoo te sant mbokk yi nga xam ne ñu ngi la doon bàyyi xel ndax daa mel ne ki war a ñëw mi ngi toog di xaar te gars yi ñu ngi may signalé ne waxtu bi jot na bu yàgg incha allah sëñ Cheikh ñu tàggoo waaw jërëjëf sëñ Ibrahima ci dalal ñu dalal masha Allah ñu ngi lay sant bu baax a baax di ñaan saa borom yokk la dolli la kàttanal la rajo bi dem ba doon ay rajo ak i télé barke sëñ Bamba ngeen yor oto yoo xam ne moom da ngeen ciy installé matériel bi yëpp di wër ci mel ne bisub sëñ Bamba bi barke sëñ Tuubaa di siyaar sama mbokki jànkat yi ma àndal sëriñ Sam Kan xasaayid ak sëriñ Saliou Sow di jaay sëñ mu daam ci am la ndeysaan di siyaar sëñ Abdoulahat Thiaw ndeysaan Thiaw Couture bari na yére yi may sol moo koy ñaw bu mu ñëwul moom da ngay bàyyi publicité moom dama koy damay war a ñëwal rek damay mën a ñëwal wala nga bàyyi publicité noonu la ñuy siyaaree kenn ci suñu kilifa yi di sëñ Saddex Mbàkke ca Daaru Xuddus ñu koy siyaar sëñ Xaadim Mbàkke macha allah sëñ Lahat Mbàkke sëñ Asan Fall sëñ Xadi Géey ñu leen di siyaaraat baax ñamit macha allah di siyaar mboolem ku woote ak ku bëggoon a woote ak ñi ko doon teewlu ci YouTube bi jumtukaay bi YouTube bi ñëpp rek bàyyi kenn di siyaar waa Xelkom ñaxee ne sëñ Sam mii may àndal foofu lay yëngoo mook sëñ Saaliwu mi sëriñ soppe ne fa ñu ngi leen koy siyaare baax a baax siyaare ñëpp bàyyiwun kenn waajur yi mbokk ya xarit doom nday dëkkandoo yi bàyyiwun kenn boolem fu waay nañ doon bàyyi xel émission bi rek ak ko amoon yéene teewlu ko jërëjëf tabarkalla siyaar nañ ñëpp macha allah jërëjëf sëriñ Cheikh Diop Thiaw moom la ñu àndaloon ci jotaay bi seen émission ngontu Maam Cheikh Ibrahima Fall ci rajo Baol Medias FM 88.5 di santaat bu baax tey gërëmaat te di ko ñaanal moom sëriñ Cheikh Diop Thiaw émission bi daal bu ci jógee yàlla na nekk ak yokkuteem bu baax a baax ci fànn bu nekk nag yàlla mën na ko te yàlla na ko def ndax loolu te mooy suñu bëgg-bëgg ñun bëgg-bëgg bi ñoom mooy jànkat bu dikkii fii ba pare yàlla na ci ak yokkute kon noonu ñu la ko ñaanal baax yàlla na yàlla defal jàmm di siyaare mboole waa guy siyaar yëpp ñi dugg ak ñi bëggoon a dugg ñu doon teewlu ñëpp ñu leen di siyaar di ñaan nag lépp lu dëng ci kàddu yi ñu jéggal ma ko laaj bi tamit lépp lu ci ñagas maa ngi koy jéggal ma ko wax ji tamit lu ci dëng nag ñu ngi koy jéggalu bu baax di ñu jox ñëpp rendez-vous beneen incha allah wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu tabarkàllah